sang bi diko ziar diko magal bu baakha baakha bax te diko massaw tamit xamna ne jamono ji dina xawa metti ci mom waye mbeg deg banex la kon dañ koy sante yalla bu baakha baakha bax di nuyu ñepp ñi nga xamantene tew nañu fi di ay kilifa doore ci cheikh mohammedul bashir abdou hadr di porte parole khalif bi di nuyu soxna mam khari mbake murtala di nuyu seyng das poroxan di nuyu seyng koso muntaha ak njabootu serign bi yépp ñi teew ak ñi teewul di sante yalla gannaaw bu ñu maye ñu fekke bëssub xéewal yi ñuy dem may ñu tamit ñu and ci wër gu yaram ak dal ko ba mu oyofal suñu tank yombalal ñu ko ñun ñëpp ñi nga xamantene ak ñima bëggona andal ñu tew fi sa kanam mbacke di la ziar di wax suñu mbegte gu reey gu ñu am ci gannaaw buñ fi ñëw fekk la fi njaboot gi yëpp te di jublu ci bëss bo xamne avant mu doon jot la waxoon premier ministre na xool ak yenn ministre yi nga xamantene ñoom la seen loxo gëna dugg ci li defar ci li yombal ci li magal lepp li nga xamantene ci bëss bi lañu jublu rawatina ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ndax dafa tombé ren magal gëna kat ci nawet ak ministre des transports ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ministre de du commerce ak ministre yépp nga xamantene ministre de l'intérieur de l'urbanisme ak ñepp ñima andal dal ak ministre microfinance yépp ma gëna sax yaatal délégation bi ñi nga xamantene dañuy ñëw dem leen nañ fa dello wat ndax demone ngeen pour wax liñ leen santone fan ngeen ci am lan ngeen ci def ak nak ngeen di wajale diwen inshallah rabbi ba jafé jafé yu finit mën di dajel diwen mu doon lo xamantene lu mu fi dul fekk la wala tamit bu ko fekke mu oyof lool ndax nu muy wañi ko lool mo waral délégation bi ma andal te nu ma tollu rek xeb na ko ndax fi mënuñu fi def dara lo xamantene doy nañu bu mu am satisfaction liñ ci def rek luñu xeb la di la sant nak ci yobante yi may deg nga koy yobante señ mbass te moy wo di mu ko wax muy sa jappandal ak say ñaan ci rew mi soxla nañu ko yaakar nañu ko kon dañuy sant yalla gannaaw biñ ko amé te mu dak te mu sax dak nak and ak yene ku yaata gu sel nga jëmele ko ci ñun jëmele ko ci rew mi kon alhamdullilah rabbil alamin ñun tamit dañuy dello di sukk di ñaan suñu borom mu may la wër gu yaram gu deugere te may la guddu fan du fi nga fété di gungi njabot gi nga mën ko gungé fu soré lepp and ak tawfi ak xewal bës bi ñuy dem nak bës bu mag la te lu ci nit ci di wax rek lu mu baye mo ëpp ndax borom bës mo toll non kon lepp li nga xamantene waxoon nañu ko ci côté engagement gouvernement lepp luñ ci mën def nañ ko te dañuy compte def ba kérok bës bi romb ñu continuer di def pour bu bës bu ñëwaaté mu gëna fekk ne lu bari and nak tawfi fi inshallah rabbi tank yi moo ne kon li nga xamantene waxoon naa suma ñëwee naa la ko feddiliwaat ndax yàggu rek jaar naa fi doon la ko wax te nañ ko waxtaane woon noonu lañ ko jëfee te liñ ci def rek liñ ci am yéene def moo ëpp maa ngi doon waxtaan ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement mu ne ma bu mu woyteeg yow keroog ñëw ziare si la wax na la suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régle problème ndox définitivement Touba ak régle problème assainissement définitivement Touba te sama mandat gii ma yàlla natoo ci kaw Sénégal loolu mooy sama premier projet boo xamante ne baral naa ko bu fu mën a yem pour ñu mën ko gaaw a commencé ndax lii doon problème boo xam te daf fete gannaaw te incha allah rabbi yàlla dina ci may ndam ndax ñaan nañ ko ko yaakaar nañ ko ci te ñaan ñu ci ñaan tamit ba barkeel ko
yak am nañu ñu yaqeen ne dinañ ci am ndam bu soobe yalla mu doon tawfiix ak noppalu ci population Touba waaye yeneen population yi nga xamante ne projet bi nar na leen traversé muy Thiès muy Mbour ak muy Dakar lépp nag ay xéewal la rek ay xéewal la te wax dëgg yàlla ki nga xamante ne moom bés bi léppam ay xéewal la léppam teranga la te léppam njàngale ak njàngale ak defar ruux ak defar doomu aadama ci loolu la ñuy góorgóorlu ci li ñu yàlla dénk di roy ci moom lu bëri te luñ ci roy rek lu ñu mën a gën a royee ci ëppati ndax wax dëgg yàlla xéewal kese la ñu andil ci loo xamante ne royuwaay la kon sant naa yàlla bu baax a baax bi ma teewaloo fii li ñaan ma mayaat ñu teewaat ko ay at yu bari te saa ñu fi ñëwee rek ñu am ñun ci suñu bopp mbég te def li nga xamante ne dina yombalal taalibe bu fi ñëw bés bi nga xamante ne kenn bëggu ko wuute ak foo mënte nekk biir réew mi ak bitim réew kon salaamaaleykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما